ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fii ci jumaay Tuubaa tey di juróom benn fan ci weeru Ramadan 1442 hijriya ñu toog ak sëñ Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mamadou Fadal ñëw fii ci jumaa ji ni mu ko baaxoo def ànd ko ñun te ku ne xam sëñ Cheikh Awa Balla mi ba daayira Moukhaddamatoul Khidma sosoo ci liggéey ba tey bépp jëf bu mu mës a jëf sëñ Cheikh Awa Balla moom ñoom ñoo ko ànd boo gis jëmm yi tamit da ngay mel ni jëmm yi nga gis waaye moom mi ngi ci biir mi ngi ci ginnaaw ndax lépp lu yombal liggéey bi mi ngi ciy dox mi ngi koy wax yëmut ci loolu tamit ndigal lii di ndogu yi ba mu sosoo te mbokkoon ci ñi nga xam ne dafa jaaroon ci ñoom booba ba léegi ni teggul loxoom waxtu ñu ci war a féete mi ngi koy féete te yàlla rek tax mu di ko def bëggul sax ku ko wax kon nag bis ni tey mu ñëwaat fii nii ñu tolloo fi ñu koy tàllal ay kàddu mu soñ ñun ñi nga xam ñi ngi ci waar wi ak mbokki taalibe yi nga xam ñi ngi diglu ak fu ñu mën di nekk. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wa kafa ala ibadi sustafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa nag dana gàtt wala bokk dana jafe ndax bu ñuy liggéey nga nekk ca gannaaw moom buñ ne la kaay wax say wax da nga yuuxu ba sonn waaye ji ca kanam ñu war a wax jàpp naa ne luñ fi wax moom dootu bëri waaye kon lu ñu gis moo am daa wax tey ne rek wax naa ko léegi ñoom Moxtaar ba ñëw ci kër ga ma leen ku nekk ci luy mën a laal waroo déglu ku nekk ciy wax te fii moom li fi may nekk rek lu ñu laal la kon ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaara ñëpp tamit di sargal ñëpp di ndokkeel ñëpp ci bis bi nga xam ne ñu ngi jublu si Laylatul Qadr di ndokkeel tamit ci weer wi nga xam ne weeru yërmande weeru njëggal la weeru jotel la mi ñett yi nga xam ne yéen waxoon na ko ñu ci ndokkeel nit ñi di ñaan sama borom lam ci déyal mu defal ñu ko doon weeru Seexul Xadim tamit nag weer boo xam ne Seexul Xadim wax na ci lu bëree bëri ba baytami siiw yi nga xam ne yaa xëy day win xalaata jooju mu waxoon di ko teeroo weer wi ak mbégte mi muy am ba maa ngi dégg démb rek bàyyi sëriñ waa yaakaar naa di ci wax ay wax yu am solo Sëriñ Tuubaa doon wax kon weeru Sëriñ Tuubaa la encore gannaaw bi ñu nee weer jul yëpp nag ñu bokk di ci ndokkal jul yëpp di wax rek ne barab bii dafa barab boo xam ne kuy xam ne yaa ngi doon di noyyee Sëriñ Tuubaa wala bokk di wootewoo Sëriñ Tuubaa rek fii sa mbir barab la boo xam ne ba ko sëriñ bi di faggu du tey yaakaar naa ne li ñuy dégg li ci taarix wala ba histoire sëriñ bi lépp ca Gabon la woon la ko yàlla defal la ko defal ci làmmiñ sëriñ Fallu ñu dégg ko mu wax ne malaaka yi ñëw nañ ne ko nañu koy fal or wala boog jamaa mu leen damaa am donga yoo xam ne dama bëgg jàpp ci jinne yi ñëw ne ko dañoo defal or mu ne dama bëgg am njaboot goo xam ne dama bëgg jàpp ci ba yàlla baaxe ko ñoom ñu taxaw ko agsi fii teg ko suñuy loxo ak sunu jëwriñ yi nga xam ne moo fi nekk Cheikh Mountakha muy def liggéey bu mat xam ne ak fi nekk ñu ko jëriñ ñëpp ñu nekk ca loole ba kon barab bi barabu ñëpp la lu ñëpp bokk nag ñëpp ci war a jàpp may wax rek ne lii ñuy def ndigal la loo xam ne lu sëriñ bëgg rek la woon may wax toujours ne fekkee ne yaa ngi def dara def ci ren ba déwén gisoo ci lenn yokkute gu ëpp la nga yaakaaroon c'est ba nga génn ci ko seet leneen sëriñ bi nekkul foofa sëriñ bi dafa wax damay yëg gëm ne man wala bokk li am soo jëmee wut si ko dee watanu la boo yoree la mu bëgg da koy nangu sotti la ko fa nga ko bëgg te mbirum Sëriñ Tuubaa moom nawetu ab nawet rek la taw bu doy suuf su doy njiw bu doy soo jiyee am la nga bëgg fii nag liñ fi gis rek loolu rek la mooy ba ñu koy door ni ko sëñ Jili waxee léegi rek du lenn rul rek xalaat la woon ndax dama gis ne Égypte ñu nekkoon xam ne dañaan gis fannaanoon yi wala boog dañ daan dem jël benn restaurant fay ko li mu am ci weer wi bu dee million ñu ne ko fay na million ñeent fukk ngir mu jël li mu togg ci weer wi lépp teg ko ci mbedd mi ku ñëw daal di def nga xam ne fanaan yi nga xam ne lañ nekk mën naa am lu bari wax nañ ci mën naa am waaye sëñ moom nekk xam nañ lu wér la ma gisoon ne jumaa ji booba wéetoon na bu ñu dogee ku ne dogoo sa kër jumaa ji ne tekk ma woo sama kilifa gi nga xam ne mooy si Amadou Rafa yi mu fekk ma sama kër benn bis ñu añ fekk maa ngi doon def ndog yi fii ci Ndindi
bi ma koy def di ko def ba 2005 ma ne Sëñ Moustapha ma ne ko ndogu yi dama ko war yóbbu jumaa ja ndax daal jafanaan dana baax Sëñ Moustapha ne ma loolu day xel ba fet la bi ñu xëyee mu woo ma ne ma kaay ma ñëw mu ne ma la nga wax yaa ngi ma ne ko waaw mu daal di woo ku ñu wax Baara Diop Baara daal di ñëw nii lan la mu wax ko mu daan leen bàyyi ma wax ak sama mbokki commerçant yi waxtaan seen mbokk yi ma ne ko nag man waxuñu ko ngir xam ne ñoo ko def nañ dem jox ko ña ko moom mooy mu xadma xidma ñoom ñoo ko moom bi ñuy waxtaanee ñu moom ñu dem ci Serigne Saliou yaakaar naa ne toog nañ juróomi fan ak juróom-benni fan dem sëñ bi wax ko sëñ bi ne bëggoon naa ko waaye xaw ma fu ma ko jaar waaye yàlla na barkeel dana barkeel kon barkeel googu suñu toole waxoon kon yàpp naa ne adduna bépp léegi ña nga ja ba ci Sénégal ñu moom koy ko tudd rek ña ngay jéem a def ay berne wala bokk ay ndogu muy wax suñu Saliou yooyu ñu waxoon dana barkeel gis nañ ko ci tey ñu ànd sama borom barkeel googu ñu ànd ko ñëpp ba liggéey bi nga xam ne taxaw ngeen ko ñu ngi ko xalaat lañ amoon xalaat waaye jëf moom mooy li nga xam ne moom la ñu mën a laal yéen ko def mooy lan teg ko seen loxo xalaat bu bàyyee seen loxo ngeen def ko defin woo xam ne wii ku fi ñëw da nga xam ne Sëñ Tuubaa jeexalul dara kon loolu yàlla na ko sama borom saxal sama borom fay ñu jëf ji nga xam ne ñi ngi koy jëf di ko jëfal Sëñ Tuubaa nangul ñu ko tey soññu nag ni mu ko wax toujours rek damay wax ne mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk man day mën naa maa ngi ci bitti waaye ñii fi nekk nga xam ne ku ci nekk da ngaa yor sa kër yor sa njaboot ñenn ñi ay daara alxuraan lañ yor di ko booleeg fii di jàngale def loolu ñoo xam ne ñu dañuy jàngal alxuraan di jàngal xam nekk foofu ne boole ko lii ba noppi amul benn rabit yoo xam ne leen fekk far weer ñu leen koy fay déedéet Sëñ Tuubaa tax ñu koy def kon nun dong yi nga xam ne dañuy xëy di tëdd di noppalu rek suñu yoon néew ci lenn dañuy fexe ba lii ñu nekkal ñu fii ñu tam li nañ nekkal foofee wax naa ba tey ne day bokk taalibe yi bëgg nañoo def waaye fi ñu ko def lañ xamut waaye maa ngi seeral di seeral sam ñaari malaaka yi nga xam ne ñoom itam ba xanaatit fii di ko fi def mu àgg ndax ñi fi nekk day li ma xam ci ñoom doomi dëkk bi lañ mbokki sëriñ bi lañu xam nañ lañu war a xam ñang ca lañu war a def waxtaan yi fi def rek doon sëkk ab yor kon nag may soññu bokk taalibe yi leen xamal ne day liggéey baa ngi fii fu nekk nag am na liggéey waaye liggéey bii moom leer na ma ne ku fi def da nga am la nga bëgg ndax sëriñ bi waxoon na ne ci làmmiñ suñu fan laa ko déggee mu ne ku ci feeñ danga ci feeñ ba faw ñun de moom la ñuy xeeñtu yàlla nañu ko yàlla defal kon maa ngi soñ ñëpp di suñu sama bopp ñu gën cee taxaw gën cee jàpp yëmul ci ndogo yi dong na ndogo yi moom boo demee sullu ci la ci lañuy liggéey ab sullu rek la ci 75% yi mooy barab bi bay soñ tamit suñu mbokk yi xam ne ñoo doon affiche yi nga xam ne ñoo yelloo woon dal yi ñuy sol ndax kara yu tàng na te dañuy bale kara yu di ko raxas dal yi nga xam ne moom la ñu sol di ko liggéeyee maa ngi leen soññu bokk tali bi xam ne ñoo affiche ñoo ko jaayante woon ne saa yu jeexee ñu indi maa ngi soññ ñu gën ko taxaw bay jox ko suñu jiiri mi di ko def noonu lañu ko an defee ak soñ bokk tali yi xam ne ñi ngi nekk fu nekk ci réew yu àdduna bi ñu gën a taxaw rek xam ne barab baa ngi nii fii ne si may joxwaate mooy xalif bu fi toog rek nag xam leen ne xelam jumaa la ko def lu suñu waxoon da nga tax ñu loolu la ñuy dabu ku ci feeñ faw kon nañ góorgóorlu li nga xam ne woo raw nañ ñun ñu jokko dabaatul ci lii yàlla saam defal ak jub defal ñu tawfeex ak mucc wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Cheikh Balla ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla suñu borom sàmm la te may la wér kàttanal la ba li nga yéene liggéey ci toolu Seexul Xadiim bi nga def ko ndax nit boo xamante ne yéeneem gàttut ti ñaawut dañ ko war a ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te li ñu xam ci yow rek mooy lépp lu ñuy woote ñi mu jëm Serigne Touba waxtu nekk lu mu mën di doon yaa nga ca biir. waxtaan bi nekk daal li nga xam ne mbirum naanukaay yeeg yëpp ñoo ko doon bari ñu ci indi nañ juróom-ñeenti junni kopp. waaw kay waaw wax na loolu ba tey Serigne Cheikh Balla ci li mu doon wax mi ngi wax ne mi ngi jotli mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Italie te jiite ci seen Xaadim Mbay mi nekkoon Pontevico ak mbokki taalibe bi yam ko àndaloon ñëpp ren jii rek andi nañ juróom-ñeenti junni kopp yi nga xam ne day mën a def lu tàng mën a def lu sedd te ku ne xam na ne dañ ko daa jënd wut qualité bi waaye ñoom bañ ko tàmbalee Serigne Cheikh Balla dox diggante boobe ak ñoom ca Italie ba tey boobu ñu nga toog Pontevico nii mu wax leen ba muy woo ay nit dinañ wax ñu ne loolu daal waruñu cee def dara di jokkoonte téléphone ya surtout Serigne Modou Khari Serigne Modou Khari doomi Serigne Bass doomi jëg Segantoro boobaak léegi nag at mu jot jëlu luñ bareen ji rek and nañ juróom-ñeenti junni ay kopp kon junni kopp waaw kon nga mën a ko am kon nag loolu lépp nag moom mi ni mu doon waxee rek lépp lu mu xam ne lu baax la mi ngi ni ba mu toogee foofu ci kër Serigne Touba di jokk ni di leen ko wax ñu sos ko fa booba baak léegi jëlul benn yoon
kon sëñ Cheikh mi ngi sant képp koo xam ne mas na laa soññ ci waaw képp moom mi nga xam ne ku mas a soññ waaw kay waaw ñëpp ñi nga xam ne mas na leen a soññi ñu jàpp ci liggéey Sëriñ Tuubaa ji mi ngi leen di soññi waat tey fas yéene futti ko ànd ak yéen ci liggéey bi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom aar ñu sàmm ñu jubal ñu teg ñu ci suturaal ñu teg ñu ci yoon wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la bëgg te ñu ngi ñaan liggéey bi lu mu rëy yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla ñu ci gis Sëriñ Tuubaa rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wafi